père père yow nenañ lu mag di daw di xëccio ñëriñ da ca nek ndax ay goné rek lañ daan gis yoy ki waye tay dañu gis mag ñi ñoy daw bu Ousmane Sonko woté nga dégg ñuy ñaan ak lepp lam moy ba dañuy sant Yalla bu baaxu baax rek xamné ñun Ousmane Sonko lañ andal ci drette ak suñu yax di gor gor lu jappale kan ci li nga xamne ni mom la sumbu muy lo xamne ni yombul parce que yonent yalla bi sax bi mu wote ni la deme won ñepp dañu taxawon don ko xex mais lolu taxako won décourager dafa don liguey pour l'islam jëm ci kanam tay l'islam gis nga ni mu deme Ousmane Sonko nak danaka li muy xex yeb l'islam kessa la du lenen l'islam kessa la du lenen kon man procès bi nga xamné ni mom la bëgg l'islam da ca gis bopam motax ñu ci son man lepp lu nga xamné ni l'islam gis ci bopam man duma ci son man Ousmane dañu am ci mom yaakar ci len nek xif ak marak sonu fi ken xifu ken maru fi ken sonu fi ñun xam nañ Sénégal ni muy doxé bo jëlé ci ginnaw ay at ci ginnaw gënon na metti aduna bi ni mu tedd legi xeyna nit moy yok ay bëgg bëggam rek tay ji bo amé auto bëgg avion bo amé avion bëgg bëgg doomu adama non la ko yalla bindé mais biñu xeyé ndekki nan yaakaar nan añté dinañ rër inshallah kon dëkk bi metti amu fi xeyna ñom dañuy wax rek xeyna bugan sax duma ko tuddu ñaaré parce que lool dañ ko may buzz rek bugan kessa mo fi nekk comme ça bëgg ñukay tuddu mais danaka bugan du dërem na liggéey lim wara liggéey ñun dinañ liggéey lim wara liggéey législatif 2017 yi non la 17 bi di ñew bu ñewé ñu dem ci urni xol ba xam ndax mom mo am doole wala Ousmane Sonko mo am doole.